dal leen ak jàmm ci groupe ISMI institut supérieur de management et d'informatique école de formation bu mucc ayib mi ngi nekkee biir Kër Massar am 3 campus ñaar yaa ngi nekkee wetu garage Ndiéguène yi beneen bi soriwul ak pont Kër Massar bi campus bu nekk ak lu ñu fay jàngale ki nga bëgg a def santé école bi am na centre d'application pour infirmier d'État sage-femme d'État ak assistant infirmier lépp ci wàllum audiovisuel am na fa. Cadreur, preneur son et montage lu jëm ci wàllum hôtellerie mën nga def cuisine ak pâtisserie am na aussi génie civil BTP restauration management ak journalisme ISMI mu ngi ak ay programme yu adapté wu ak bépp niveau d'étude même niveau élémentaire ki nga bëgg a def maçonnerie tailleur électricité ak yeneen métier mën nga ñu contacter ci 33 878 84 58 wala ci 77 584 00 88 avec groupe ISMI jàng bu mucc ayib ngay def.